الدين عند الله الإسلام. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نعمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد على من قال بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. وقال أيضا لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من ولده ووالده والناس أجمعين أعني سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. مبكي تلسبكتاتور دكار أكتو مبكي أوديتور دكار أكتو دلسوات ننفي دي دفقين سين إميسيون بشرى لنا بغير خمنتني شيخ ألسان سين موكا تنبلي ون إن شاء الله نيو بغكو يغلي ما شاء الله كوني خمنني إميسيون بي موي مدهامتال مدهامتال نك لمي في دغ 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 تي الله نام دغ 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 موي سر يونس الله محمد عليه الصلاه والسلام nga xamanteni mo nek ci sarbu tedd bobu ñukay wax rahman mudhamatan limi fi moy verte bu foncé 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 non lay firi waye li ci yalla nam deug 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 moy sirru sayyidna muhammad dal ci delu soot insha allah rabbi kon nak tay ñu ngi bëgg waxtaan ak yeen ci sar bo xamne bu gatt ci volume waye upp na adina ci mana sar bo xamne yentiyalla muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax ne toutay tere sar bobu lepp di alquran yentibi sallallahu alayhi wa sallam neena sar bobu doyna seuk nit mën nako yobulu mu nek yobulu adinam ak yobulu alakhiram ñukay wax suratul asr ñi diko firi takusan ñu diko firé jamono mu fassirone yi wérante nañ ci waye limuy firi deug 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 moy allah ahlam yalla dong mo xam ma sha allah yalla ñu xnan ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahi rahmani rahim wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدقنا العظيم يالا نغي وخنان بسم الله الرحمن الرحيم والعصر نغي واغي واو خسام لا والعصر يالا نينا ماغي جين تي تاكوسان ني ني ديدت يالا نينا ماغي جين تي جامانا واي تخ تاكوسان مي تودي كو عصر لي تخ am ño xamne ñu ngi jël asr bi tuddé ko takusan takusan dafa bari événement yu ci xew takusan mo dakk ci journée bi takusan ci le potu ngenté yi takusan ci le simbi yi takusan ci la lamb yi takusan ci le lune di xewé takusan ci la jënt bi di suux motax takusan ma sha Allah ñu wax né mo dakk ci journée bi takusan bobu yalla djinn wal asr in al insana nak nit la fi khusr ngi ci bir pertangé pertangé daf ko wër daf ko ndar kep pertangé ñak na perte na amul ndam fété nako ci kanam fété nako ci ginnaw fété nako ndayjo fété nako ci amoy wal asr in al insana la fi khusr ñun yalla ñepp perte yalla ne ñep ñu ne yalla ñep perf yalla ne ñep yalla ne illa alladhina amanu mu indi exception illa alladhina amanu bu mu dess ñi gëm yalla ñu ko yalla ak ñen mu ne wa amilu salihati ak ñi jëf jëf ju yew di jëf jëf ju bax ñoo ñu bokku ci ñu ko yalla ak ñen mu ne watawasaw bil haqqi mu ñi denkante deug
di waxante deug waaw di waxante deug mutuellement wata wasaw bis sabri moy ñi nga xamanteni ñoy denkante mun lolu yalla wax subhanahu wa ta'ala azza kama mom nak tabarakallah deggin bo xamne yalla jox nañu ko ci sar wi pour ñu mën ko actualiser pour doomu adama yi mën digg sar deug bismillah li la yalla wax ci li nga xamanteni mom lañu jang ci téré yi legi ñu degglu sar wi wal asri inna al insana lafi khusr yalla neena subhanahu wa ta'ala azakama ñun ñep ñu ngi ci rentrée des classes ñu degglu bu baax wax ci ñun ñep ñu ngi ci rentrée des classes rentrée des classes c'est la retrouvaille rentrée des classes da ngay ñew moy école ibina gannaaw bu nga jëlé ci 3 mois de vacances am na ñoo xamné c'est des nouveaux inscrits dañ ñew nek élève bess ya nga ñew wara bokk classe ko xamné xamu jikko xamu lo natureum sa professeur bi la wara jangal xamu jikko xamu natureum xamu kan moko jur yow ñu ñu jangal xamu kan mo lo jur mu nek rentrée des classes ku nek bes ci sa morom wal asri ina insana lafi khusr ñu ngi ci rentrée des classes gannaaw ñu ngi ci rentrée des classes nak lay kenn ku ci ne am na lu ra war am nga ben défi bu nek ci yow muy élève défi bi moy su fekkante ne war nga passer classe supérieure war nga ko passer bëgg ko su fekkante ne ak di classe d'examen war nga réussir sa examen légi nak ñu wax la gannaaw yaa ci rentrée des classes so bëggé passer classe supérieure il faut que tu sois excellent sur 4 matières ñu dëgg lu baax wax ci ñu ngi ci rentrée des classes war nga passer classe supérieure bu fekké yaa ngi ci classe d'examen war nga réussir ce examen légi nak pour nga passer classe supérieure faut nga ay ci 4 matières 4 matières Allahu akbar pour nga dégg ma ñëpp ñu ngi ci rentrée des classes moy ñu ngi ci adina ñu ngi ci adina so bëggé ëlëk yalla duggal biir adina fokk ñent jikko yi nekk ci yow moy ñent matière ban moy première matière bi té nak entre parenthèse suñu borom subhanahu wa ta'ala azza kamal bu la né yaa ngi ci rentrée des classes fokk nga passé classe supérieure war nga ay ci ñent matière mom coefficient suñu borom 10 la mo gëna neew ñun suñu professeur yi ñun ak suñu directeur yi dañoo nay waxin la pour nga dégg ma dañoo nay seen coefficient lu démé ni mat lu démé ni physique wala lu démé ni chimie seen ay coefficient 4 la histogéo science naturelle ak ay SVT yoy yépp seen coefficient 2 la 2 bo démé ci mathématiques ñu coefficient 4 la manam dañuy jël sa note multiplier ko par 4 yalla neena ñooñu yewel ñu man yalla man ma yewel man sama coefficient bi gëna tuuti 10 la man jaa bil hasanati falahu 10 amsalha yalla neena ku dik indil ma benn yiw man yalla mo multiplier lako par 10 tubab bi neena bo gor gor lo baam not mo multiplier lako par 4 ñi def lycée xam nañ limay wax coefficient 2 ak coefficient 4 yewon yalla mo yewon subhanahu wa ta'ala bismillah nañu delu ci wat legui ñu ci rentrée des classes il faut que tu sois excellent sur 4 matières ban la ak ban ak ban ak ban ila ladina amanu fok matière bu ñu wax ladina amanu fok nga ay ci wa amanu salihat fok matière bu ñu wax amanu salih fok nga ay ci wa tawasu bil haqq fok matière bu ñu wax al haqq fok nga ay ci wa tawasu bis sabr matière bu ñu wax as sabr fok nga excellent ci kaw suuf pour mëna am adjan té moy yaa ngi passé classe supérieure bismillah légui al asri an al insan la fi khusr illa alladhina amanu ma tiar bu ñi wax allahu akbar aminu moy ngam yalla iman nak juroomi araf la alif la ya mim benen alif ak nun iman alif bu jekk bi moy idrakul aqli ñaarel ba ya moy yaqinul khalb ñettel ba mim
moy mujahidu jismi ñentel ba ben alif moy isra'u ruhi juromel ba moy nun nurun ala nuri allah akbar moy imanu idrakul aqli yaqin qalb mujahidu jismi isra'u ruhi nurun ala nur lan idrakul aqli moy sa xel xalat ne yalla kenn la sa xel xalat ne lepp lu nek ci kaw suuf yalla moko bind subhanahu wa ta'ala bu ko defé da ngay dal di gem yalla idrakul aqli c'est la réflexion de la créature idrakul aqli sa xel di xalat asaman ci kan moko bind suuf ci kan moko bind kan mo bind doomu adama yi digënté goudi ak bëcc kan moko bind allahu akbar geegi kan moko xoram Allahu Akbar subhanahu wa ta'ala azza kabar jinni kan mo len bind malaika kan mo len bind len lu ci ne nga xamanteni li ni andu fi bopam yi du hasard nga xamanteni ya une chose derrière ko kan la ko jalla qudratu subhanahu wa ta'ala azza kabar Allahu Akbar xol guddik mbete bu ndele phénomène guddik mbete jant bi da fay tourner ci monde bi lay tourner dënt bi tour nga ñu déllusi nak ci science ak alcorane karim nga ci déllusi science ak yunus allah muhammad sallallahu alaihi wasallam dënt ba ngi tourné dënt bi fu mu dublu rek fofu am léray fu mu won ginnaw rek fofu lëndam moy won guddé ak bëcc dënt bi allahu akbar te dënt bi ak wëru ñu ngi topanté te kën dulal sa morom shadu tajri li musakhkharin laha zalika taqdirul azz alim والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعجول القديم صدقنا ولازم من ديال سوال فوغ اي تي ماتير بو نيوخ ايمان موي لا بريمير ماتير ايمان ايمان وحنا لا الف من ادراك العقل سي لا ريفليكسيون دو لا كرياتور يا موي يقين القلب بو خلاتي لي يالا موكو بيند لي مليف يالا سا خول نك ليك داكاي فاس sa xol da koy fass c'est la conviction du cœur nga gëm wul deugal ni li yalla mako bind sa xel xalat nako sa xol nangou nako yaqinu xal troisième matière bi ci iman la wax troisième araf bi min ngi moy mujahidu jismi bo xalaté na yalla kenn la xalat ne li yalla mako fi indi sa xol nangou ne yalla kenn la sa xol nangou ne li yalla mako fi indi légui nak mu dess mujahidu jismi c'est l'effort physique waaw doyam ci théorie rek xalat nga sa xel sa xol nangou nako légui nak da ngay jëf l'effort physique julli fum la fekk julli wor fum la fekk woral aj makka boko amé condition yi réunir nga dem moy l'effort physique lila yalla digal nga nek iman mimi mu dess alif alif bi di isra'u ruhi legui nak bu la yalla dimbali ba sa xel nanguko sa xol nanguko nga def effort physique legui nak isra'u ruhi c'est l'ascension de l'âme legui nak sa ruh da fay dem ba jakalok sunu borom nga tollu ci martaba bo xamne da ngay jaxassok sa borom subhanahu wa ta'ala azza kamal yalla neena amna ci doomu adama yi duñu dañ di def ay nafila ba jégué ma buñ ma jégué man ñoom seen bëtt moy sama bëtt ay nitu yalla ku yeggal ak la wax nitu yalla pire la wax seen nopp moy sama nopp seen tank man yalla moy sama tank seen loxo moy sama loxo pour nga dégg manam ñoon buñu ñaané yalla jox leen buñu ñaané muslu yalla musal leen tabarakallah tollu fofu nak mo jafé isra'u ruhi l'ascension de l'âme légui nak bu fekkante ne sa ruh dafa yegg ba jaxassok sunu borom subhanahu wa ta'ala fan ngay tollu nurun ala nur da ngay nek leer ci kaw leer kon nak gëm yalla ngo mi ngi non moy matière bu ñëk bi bo ci ayé bu ñu defal le coefficient 10 wala coefficient 100 multiplier ko par 100 wala par 1000 wala par 10000 wala par 1 million sunu borom dina ko gardel bu ko sunu borom ga gardé né moy passé nga classe supérieure bëggé né adina sunu borom né la duggal bir aljana moy première matière iman légui la deuxième matière wal asr innal insana la fi khusr illa alladhina amanu ñong ci rentrée des classes ñenti matière fo nga ay ci
matière bu ñëk ba moy lisena amul bi ci dess wa amilu salihati moy la deuxième matière il faut encore que tu sois excellent ci amalu salih moy deuxième matière moy jëf ju baax jëf ju yiw nit da fay rafetal nit da fay jëf jëf ju baax nit da fay jëf jëf ju tedd roy ci nak kal nañ ci roy moy sayyiduna muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam xol wax ma sax jëf ju baax entre ñun waye ku jëf ju baax jëme ko ci mala sax yalla fayal mala mala sax yalla fayal xol lu deme ni amna ben way yoonte moy netali sallallahu alayhi wa sallam dafa demone ci all bi mu demone ci all bi gis ben xaj xaj bi mar lol yoonte yalla muhammad sallallahu alayhi wa sallam neena mu del dalam def ko comme bat dugal ko ci ben ten genné ndox jox xaj bi yoonte bi neena jëf joju ci la yalla sukkandiku dugal ko bir aljana jëf joju ci la yalla sukkandiku dugal ko bir aljana Allahu akbar kon danaka desna watawaso bil haqi 3e matière bi watawaso bis sabri 4e matière bi yeb ma sha Allah matière yoy desna kon waxtu yu dab nañu émission bi di ñu yeggal ko insha Allah rabbi di nuyu wat ñep soppe yi di nuyu wat tabarakallah ñi bëggé émission bi di nuyu sunu mak Eladji Ibrahima Gueye ma sha Allah jot nañu conseil yi bu baaxa baax dégg nañ ko yaram état solide la ma sha Allah tabarakallah ñoo ngi nuyu wat sunu jarbat bu baaxa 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 baax bu nek ca France ñu koy wax Soda Marem Ning la Linguer di nuyu képp ko xamne yaa ngi dégg émission bi di ñaanal sunu cheikh tabarakallah di ko ñaanal ci nattu bi nga xamanteni ci la ne du sax natou xewul la dal nako yalla genné ci jamm tabarakallah ci barké sunu soppé sayyidna muhammad sallallahu alaihi wasallam te yalla na yalla leral ci barké yoonte yalla muhammad yalla na yalla leral ci barké rasulullah yalla na yalla leral ci barké yoonte yalla muhammad di nuyu sunu kilifa ci kër gi muy serigne diagne tabarakallah di nuyu sunu soppé Yves diagne cherif di nuyu selé sunu cameraman bu baax bi ma sha Allah bu baax baax di nuyu ñepp dal ma sha Allah sen bokk sen xarit sen soppe khadim sen talib cheikh alassane sen assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.